salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax jaar leen ñu dellu si ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax ñu di ko gàttale rek médium mu nekk lu am solo loo xam ne nag daanaka bari nañu ko fonk boo xoolee sax ñenn ci man ñi ma xam ñi nekk bitim réew mais gis ne nit ñu xonk ñi li ñuy tuddee médium fonk nañ ko lool. kon loolu moo tax waxtu nekk rek ñu gën a am yitte ngir dimbale ci nit ñi nga xam ne bëgg nañ ko xam surtout xam seeni sarax ndax nit ki boo xamee ay saraxam daanaka lu bare ci dundam mën na yomb lu bare ci dundam mën na yomb te it sarax dafa am doole lool. kon tey dinañ ñëw ci Idrissa ak Mariama Samb ak Jibi xëy na dafa mel ni da nga seetluwul mais tur bi ma ko delloo woon ci cosaan ba di comme préciser waat nga ne Jibi nga tudd donc kon dinañ dellu si waat ci Jibi incha allah bu soobee yàlla. Mouhamadou Condé gis naa li nga wax wan nañ ma kii yi ci bind yooyu waaye daal xëy na xam-xam dafa yaatu ba tax na man dina jafe lool ma daal di wax ci ñeneen ñi liñ la wax. waaye daal xam naa ne lii de wàllu tabian moom lu xaw a difficile la pour ci xam ko xaw na difficile lool donc nag loolu ñu la wax ci kii mooy ku ci nekk rek lam la wax da ngay fexe nga laaj ko fu mu ko teg ak wan yoon la jaar boo wax la li mu la wax donc di nga mën a nekk ci jàmm waaye li wér te wóor moom mooy ci source yu leer ci xam-xam bu wóor maanaam tabian bi moom naar yu la mooy safara kon nag ku ci nekk ñi la ko wax rek mën nga ko laaj li mu la wax fu mu ko teg ak wan yoon la jaar ba wan la loolu ba wax la loolu bu ko defee mën nga ko tàmbalee ci man incha allah bu soobee yàlla. kon bu ñu ñëw tey ci tabian yi ñu njëkkee Jibi comme niñ ko waxee insisté na ci lu bari man dama jàppoon sax ne si Jibi yónnee naa la ko WhatsApp mais bi ma gisee nga koy fàttali kon ma doo koy xam ne yónnee wuñ la ko waaye bu ñu jëlee li nga xam ne mooy tabian bu Jibi incha allah Jibi tabian bi dafa nekk hawaayu Jibi tabian bi dafa nekk hawaayu étoile bi di Zuhratu tabian bi dafa nekk hawaayu étoile bi di Zuhratu mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee yàlla. kon bu ko defee loolu nga war a xam ne li mu war di saraxe te étoile boobu di Zuhratu nag ñu wax ci tubaab ne mooy Vénus rek kon li mu war di saraxe nag moo di mbaxana mën na ko jël di ko saraxe mën na jël tamit xaalis nii saraxe ko mën na jël aussi tàndarma bu amee 10 kilos baax na bu amee liibar baax na bu amee kilo baax na waaye daal nay faral di saraxe tàndarma ak aussi feuille blanche mooy papier marabout na koy faral di saraxe lu bari moom Jibi mu bàyyi ko xel incha allah. léegi nag kon bu ko defee Jibi li ci topp mooy waxtu wi nga xam ne moom la étoile am boobu di Zuhratu te mooy Vénus di taxaw kon dañuy wax ne dimanche étoile am boobu dafay taxaw 10 heures ba ànd ak dogal yàlla bu demee dafay dellu si waat 5 heures mooy 17 heures lundi étoile am boobu dafay taxaw 7 heures bu demee dafay dellu si waat incha allah ba àndee ak dogalu yàlla étoile am boobu dafay dellu si waat 14 heures mooy 2 heures bu ñu jëlee mardi étoile am dafay ñëw taxaw moom Jibi étoile am boobu dafay daal di ñëw taxaw ci mardi bi incha allah ba àndee ak dogalu yàlla 11 heures bu demee dafay dellu si waat 18 heures mooy 6 heures bu ñu jëlee mercredi étoile am dafay ñëw taxaw 8 heures ci suba. bu demee donc mu ngi dellu si waat 3 heures mooy 15 heures bu nekkee jeudi bi étoile am boobu dafay taxaw midi kon moo xam ne benn yoon boobu lay génn mooy jeudi. vendredi étoile am mu ngi génn 9 heures donc bu demee dafay dellu si waat incha allah ba ànd ak dogal yàlla 16 heures bu dee samedi étoile am dafay génn 1 heure kon benn yoon boobu lay génn kon Jibi tabian bàyyi noonu sarax yi étoile bi li nga xam ne mën na ko bind rek di ko jëfandikoo bokk na ci ida waqaatil waaqia laysa li waqaatiha ba mu jeex waaye nag ni mu koy defee mooy aaya bu mu jot def ciy dugal juróom-ñaari fatiha aaya bu mu jot dugal ci juróom-ñaari fatiha ba mu jeex kon Jibi fa tabarakallah moo ngi noonu ki ci topp mooy
Mariama Samb gis naa kenn mu ne Mariama dafa bëgg a xam tabiam kon ñu wax ne Mariama tabiam maa yu la maanaam ndox la mu bàyyi ko xel tabiam bi ndox la étoile bi di mustari nag kon xëy na mooy nekk Jupiter mu bàyyi ko xel incha allah bu àndee ak dogalu yàlla léegi nag kon sarax yi dafay xam ne dafa nekk diggante soow ak xaal ak xorom diggante soow ak xaal ak xorom moo nekk sarax yi kon mu bàyyi ko xel moom Mariam incha allah léegi nag tabiam boobu xaw ma étoile am boobu di mustari da ngay wax ne heure yi nga xam ne moom lay taxaw incha allah bu ànd ak dogal yàlla da ngay wax ne bu nekkente ne dimanche la dafay ñëw taxaw 7 heures lay taxaw bu demee donc mu ngi dellu si waat 14 heures maanaam 2 heures ci dimanche ji bu dee lundi mu ngi taxaw 11 heures bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures bu dee mardi mu ngi taxaw 8 heures bu demee dafa dellu si waat 3 heures bu dee mercredi dafay daal di ñëw taxaw 12 heures benn yoon boobu lay génn bu dee jeudi dafay ñëw taxaw incha allah 9 heures mu bàyyi ko xel bu demee dafay dellu si waat 16 heures mooy 4 heures vendredi dafay daal di ñëw taxaw incha allah bu soobee yàlla 1 heure benn yoon boobu lay génn ba tey bu dee samedi mu ngi ñëw taxaw 10 heures mu bàyyi ko xel incha allah bu demee dafay dellu si 17 heures kon Mariam tabian baa ngi noonu étoile bi heure yi muy taxaw ak sarax yi li ci dolli ko rek mooy loo xam ne mën na ko bind di ko jëfandikoo mooy alhamdulillahi rabbil alamin tabaraka alladi bi yadihi mulku waaye nag bu aaya bu mu jot daf ciy dugal fataahu rashahu wahabu fataahu radaq wahab ñetti tur yàlla yooyu li ciy dugal ci aaya bu mu jot mu bàyyi ko xel bu ko defee di ko jëfandikoo maanaam di ko sangoo Idris moo ci topp Idrissa kon dañoo wax ne tabiam moom naar yu la moom Idris étoile am di mariix mu bàyyi ko xel te étoile am di mariix tabiam di naar yu étoile am di mariix kon mu bàyyi ko xel incha allah bu ànd ak dogal yàlla saraxam yi nag li ci gën mooy sondel ak ceebu yàpp moom moo gën ci saraxam ak mburu tamit bokk na ci kon incha allah bu ànd ak dogal yàlla heure bi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw bu dee dimanche mu ngi ñëw 8 heures bu demee dafay dellu si waat 3 heures mooy 15 heures nga jël lundi dafay ñëw taxaw incha allah bu ànd ak dogal yàlla étoile boobu dafay ñëw taxaw 12 heures mu bàyyi xel bu dee mardi étoile bi dafay daal di ñëw taxaw incha allah bu ànd ak dogalu yàlla alhamdulillah 9 heures lay ñëw taxaw mardi bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures mooy 4 heures bu dee mercredi dafay ñëw taxaw incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn bu dee jeudi étoile bi dafay daal di ñëw génn 10 heures bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures donc bu dee vendredi dafay ñëw taxaw 1 heure mu bàyyi xel déedéet bu dee vendredi dafay ñëw taxaw 7 heures laa bëgg wax de 7 heures lay ñëw taxaw 7 heures bu demee dafay dellu si waat 14 heures bu dee samedi dafay daal di ñëw taxaw incha allah bu ànd ak dogalaale 11 heures bu demee dafay dellu si waat 18 heures kon loolu mooy étoile bi ak la ci sukkan la muy àndal bu bàyyi nga xel li nga xam ne nag war na ko mën a bind di ko jëfandikoo mooy wëttiini ba naas yi waaye bépp saar bu mu bind ba noppi rek balaay tàmbali beneen saar day bind tabat yada maanaam su bindee wëttiini wa zaytuun ba mu jeex balaa cee teg weneen saar dafay bind tabat yada ba mu jeex mu doog cee teg weneen saar noonu la koy toppee ba mu jeex incha allah mu di ko jëfandikoo moom Idris bu ko defee nag kon mën na rek nuggal saafara si moom Idris incha allah bu ànd ak dogal yàlla laata mu di ko jëfandikoo bu ko defee yàlla mën na ko defal tawfeex kon ñett yooyu la ñuy jël ñu yemande ci incha allah bu soobee yàlla ñu ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ci barkab alxuraan waaye dimbali daara yi ak sëriñ daara yi taxaw leen waaye ak mboolem képp kuy doomi aadama rek te nekk ci àdduna bi wala ci réew mi yàlla suñu borom defal la tawfeex defal la teraanga ci barke alxuraan te it ñu leen di wax rek ne fu waay mën a nekk rek te di topp seen YouTube Dina 4 TV moo xam xool nga ko jariñu ci dara moo xam nga jàpp ne jariñuwoo ci dara waaye daal foo jege rek te gis ay taalibe yoo mën a dimbali ñoo ngi lay ñaan nga di leen taxaw rek te yàlla tax incha allah bu soobee yàlla